afatatmaun ndax da ngeen di yaakaar yéen yahud an yuminu diggam lakum ñeel leen ndax yéen julit ñi da ngeen a yaakaar ne yahud yi dinañ leen gëm mooy afatatmaun ndax da ngeen di yaakaar yéen julit ñi an yuminu diggam lakum ñeel leen waqad kaanat nekkoon na fariqun kude minhum bokkoon ci ñoom yasmauna di dégg kalaama laay wax yàlla suma yuharrifunahu ñuy dem di ko soppi min baadi ma aqaluhu gannaaw bu ñu ko xamee uhum te ñoom yaalamoona ñu di ko xam bismillahi rahmaani rahim buur ne wa iza laqu ndem daje nañ li si na ñi nga xam ne amanu gëm nañ xaaloo ñu wax ngir woor ne aman naa gëm nañ wa iza xalaa su wéetee nag baaduhum ñenn ci ñoom ila baadin ca ñenn ña xaaloo ñi nga naan mooy yéen atuhaddisuunahum ndax da ngeen di waxtaan ak julit ñi bima fataxa ca la ubbeen allahu yàlla aleykum ci yéen yahud yéen foode yahud yi lu tax ngeen di dem ci julit ñi di leen waxal li nekk ci tawraat su ëllëgee buñ ko xamee di ñu ko jamee ak di ñu ko critiquer li yu xaajookum ngir ñu dagge seen teg yéen bii ci loolu ind rabbikum fa seen borom afala taqiluna xanaa amu leen xel yàlla ne jarutoon ngeen di leen ci yedd ndax ñoom suñu waxuloon ak julit ñi la ne ci tawraat it man yàlla maa leen koy xamal mu ne awala yaalamuuna xanaa xamuñu ne an laa naka yàlla yaalamu dana xam maa yusirruuna la danañu nëbb ka wa maa yuclinuuna ak la danañu feeñal ko wa minhum nekk na ci ñoom yahud ummiyuuna ñoo xam ne ay ummi lañ ummi mooy koo xam ne soo bindee mënul jàng te mënul a bind kookoy ummi laa yaalamuuna xamuñu alkitaaba am mbind illa lu fi nekk amaaniya ay fen aki naraki nattale rek la ñu xam wa in hum déet ñoom illa yadunnuuna lu mooy ñuy joort waaye amuñ loo xam ne wér na ci ñoom léegi nag foode yahud yooyu nga xam ne dañu doon duudal yàlla ndax ñoom ñoo bind téere bi ba xam ko am yuñ ciy xasafak yuñ ciy nëbb koo xam ne alquraanu yàlla ji xam nga ko bind nga ko xam nga lim wax nga nëbb ko dem wax lu bokkul ak la am kooka àddina bu tuuti bii nga bëgg a jëndee sa àlaxira moo tax buur ne fa waylun xurwa ca safara wala nga ne mbugal li la dina ñeel na ñi nga xam ne yaktubuun danañu bind alkitaab ab téere bi ay diyam ak seeni loxo su ma yaquluuna topp ñuy wax naan haza lii day min indillahi ma ngi bàyyeekoo ci yàlla li yashtaraw ñuy jëndee bi ci loolu samanan njëg xalilan gudaaji tuuti fa waylun xurwa ca safara lawum ñeel na leen mi ma katabat ca la bind na ko ay diyum seen loxo wa waylun xurwa ca safara lawum ñeel na leen mi ma yaksiboona ca la danañu faggu ko wa qaaloo ñi nga naan lan tamassana ñun yahud day laalti nu mukk naaru safara illaa ayyaaman lu mooy ay fan maadudatan yu di ñu lim mooy fan yi ñu doon jaamu yëkk wa rek ñu ne loolu la ñuy lakk waaye lu dul loolu kay ñoom ñooy shaabullahi al muxtaar kul tontul ne loolu balaa ngeen cee dogu at afa taxattum ndax da ngeen a jàpp indallahi fa yàlla aadan ngeen a kóolëre ndax yàlla daf ko si ñëwante woon ak yéen ne du ngeen lakk lu mooy bés yi nga xam ne ci ngeen doon jaamu yëkk wa bu fekkoon loolu am na day ñu wax ne falan yuxlifa du wuute mukk laahu yàlla aadahu dëelam am wala déeréet taquluuna ngeen di wax rek alallahi waral yàlla maa loo xam ne laa taalamuuna xamu leen ko balaa kay da ngeen dem safara ndax man kasaba képp ku faggu na sayyaatan aw ñaawteef waa xaata te léem mooy wër bii ci moom xatiyatu ay ñaawteefam ulaayika ñooñu asxaabu naari ñooy woromi safara moom ñoom xaalidoona way sax la ñu fiyaa ci safara wala dina ñi nga xam ne amunu gëm nañ wa amiloo ñu jëf assaalihaati farata yeeg naafila yi ulaayika ñooñu asxaabul jannati ñooy woromi aljanna moom ñoom xaalidoona way sax la ñu fiyaa ci aljanna bokk na ci wuute gi nga xam ne yahud yi wuute nañ kook seeni dël ba tey mu ne wa id axadnaa jàngatal ba ñu jàppee misaaq bani israil ñu waxoon leen ne laa taabuduuna bu leen jaamu ilallaha lu mooy yàlla wa ixsaanan na ngeen def ak rafetal bil waalidayni seen ñaari way jur wa dil qurba ak woromi jege ñaale ñi nga xam ne duñu ndey duñu baay duñu doom waaye dañ laa jege ci deret na ngeen ci rafetal ci ñooña wal yataama ak jirim mooy ñu ñàkk seen way jur wu góor te mataguñ mu kàllaf wal masaakin ak miskin ñooy ñaamu dara ba xeeti dara jeex wa quuloo ñu ne wax leen li naa si ñeel nit ñi xusnan lu rafet wa aqimu ngeen taxawal salaata julli
waatu ngeen joxe zakat asaka suma tawallaytum yéen ngeen dëddu lank illa qalilan lu may lu tuuti minkum ci yéen wa antum te yéen mu'riduna way dëddu ngeen bokk na ci seeni bakkaar wa ida axadnaa ba ñu jàppee misaaqakum seen kóolëre ñu ne leen laa tasfikuun bu leen tuur mukk dimaakum seeni deret xam nga boo tuuree deret nit rek sa deret nga tuur ndax day fayu wala tuxrijoona bu leen génnee anfusakum seen bopp min diyaarikum seen kër ya ndax boo génnee nit këram bu la ëppee doole muy génne la sa kër suma aqrartum ngeen saxal loolu wa antum teen tashhaduuna ngeen di ko seede suma antum yéen haawulaay ñii ci yonente yi taqtuloona rey ngeen anfusakum seen bopp yahud def ngeen loolu wa tuxrijoona ngeen génnee fariqan ab kuré minkum ci yéen min diyaarihim seen kër ya tazaharuna yéen a ngi dimbalante ak a feeñal alayhim ci ñoom bilismi ci bakkaar wala udwaani ak ak noone te wayin yaatukum ndem dikkal na leen usaara ay jar-jar mooy kuñ jàppoon ci xare dañ waxoon ne ndem yéefér la ñu jàpp ko bu leen ko jot na ngeen ko wàcc ca loola ndax aman na mu tuub yéen tufaadduhum ngeen dem jot leen wa huwa te jot kookule muharramun luñ xaraamal la alaykum ci yéen ixraajum seen a génnee afa tuminoon moo ndax xanaa da ngeen a bëgg a gëm boog bi baadil kitaabi leen i téere bi lii da ngeen ko nangu wa takfuruuna ngeen weddi bi baadin ci ñenn ña ca lenn la ca téere ba fa maa jazaawu man de di nekk pay koo xam ne yafaal day def zalika loolu minkum ci yéen illa xisyun lu mooy toroxtaane fil xayaati ci dund bi duniyaa bu daa ji jege wa yawma alqiyamati bés penc nag yuradduuna def na delloo leen ila ashadil azabi jëm ci gën jaatar ci mbugal wa ma allahu déet yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi duñ ko firee sàggan ndax melokaan woowu jomb na ci jëmmam ji wax sax ne yàlla sàgganut loolu day mel ni xel daj na ko kon nag wa ma allahu déet yàlla bi gaafilin muy aji bàyyi amma ci li nga xam ne yaamaloona dinañu def ko ulaayika ñooñu lazina ñooy ñi nga xam ne ishtaraw jëndee nañ alxayaatu dunda ba adduniyaa bu daa ji jege bil axirati ñu jëndee ko alaxira kon perte nañ falaa yu xafafu ku perte nag foofa defut oyafal anum ci ñoom alazabu mbugal wala um deen ñoom yun soroona defi tere leen walis mbugalam yàlla ma bàyyi na ñooñu waaye soreegu leen ndax mu ngi wax alul kitaab toppa mooy ki nga xam ne bu mu ñëwee kenn moom lañ tofal ci ñëpp kenn toppaatu ci waate naa joxoon nañ isa ibnu maryama albayinaat lay yu weex yi waaye danaahu dëgëral nañ isa bi ruuxil qudsi ci jibril afa kullama jaakum ndax bépp boo xam ne dikkal na leen rasulun ab yonent rek bi maa ci loo xam ne laa taxawaa bëgg ko anfusukum seen bakkan rek istakbartum ngeen rëy rëylu ba lànk ko fa fariqan benn kuré bi ci yonent yi kaddabtum weddi ngeen leen weddi ngeen Musa weddi ngeen Isa wa fariqan benn kuré ba ci yonent yi taqtuluuna ngeen rey leen rey ngeen Zakariya rey ngeen Yaxya wa qaalu ñu ngi naan qulubuna suñu xol yi kat xulfun muraaye ci nekk bal lu fi nekk du loolu laanahumullahu soril na leen buur bi yërmande ndax baat bu rëbb yàlla du ko def ndax xejut ci nit bi kufrihim seen ak kéefér kon soril na leen yërmandeem fa qalilan lu tuuti gëm yàlla gu tuuti maa yuminuuna mooy la ñuy gëm wala maa jaahum ba dikkalee leen kitaabun téere mi neen di laayu bàyyi ko ci yàlla musaddiqun muy aji dëggal li ma maahum li ànd ak ñoom wa kaanoo nekkoon na yastaftixuuna daan sàkkoo ubbi min qablu ci jëkk ala lazina ci ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ ñoom yahud yi yéefér bu jaaxle ngay ñëw ci bi yahud mu ne la tawreet nee na am na yonent buy ñëw nangam ak ki nangam noonu lañ daan def léegi nag loolu la ñu doon wax ne dina ñëw na ñu weddi ko buur ne wa kaanu yastaftixuuna ala alladina kafaroo falama jaahum ba dikkalee leen ma arafoo la ñu xam kafaroo weddi nañ bi ci loolu fa laanatullahi sorel ak buur bi yërmande alal kafirin yana nekk ci ñi nga xam ne ñoo weddi bi sa bon na mashtaraw lu ñuy jëndee bi ci loolu anfusum seen bakkan an yakfuroo ñuy weddi ndax liñ ko jëndee moo di kéefér kon loolu bon na bi ma anzalallahu mu ñu jëndee koog li yàlla wàccee bax yéen ngir réer ak kañaan ak bañ rek an yunazzila di wàccee laahu yàlla min fadlihi ci yónintaam wala ak ngëneelam ala man yashaaw ci ku ko neex dañ ne yàlla warul yónni ab yóninte bu bokkut ci ñun comme yàlla def na loolu nag loolu ñoom dañ koy weddi rek ndax an yunazzila laahu min fadlihi ala man yashaaw min ibadi fa baawo ñu del bi xadabin cim sànj ala xadabin bu ànd akam sànj walil kafirin ñeel na yéefar yi aadaabun bugal moo xam ne mu ngi noon aji doyadal la mu leen wa iza qiila nde waxeef na lawum ñeel leen ne aminoo gëm leen bima anzalallahu ci la wàccee na ko yàlla xaaloo ñu ngi naan ñun dey numinu dana nu gëm bima unzila ci la wàcceef na ko
alayna ci ñun wa yakfuruuna ñi ngay weddi bi ma war a ahoo lépp lu ñëw ci gannaaw suñ téere duñ ko gëmati ñun tawraat rek la ñuy gëm wa wate loolu alxaqu loolu ñuy weddi alxaqu mooy dëgg ndax musaddiqan aji dëggal la mu li ma maahum ndax téere bi dafa ñëw li seen téere waxoon mu waxaat ko looloy tekki ne kon dëgg la qul waxal ne su fekkee yéen seen ab téere rek ngeen gëm ak seen ab yonent waaye ku bokkul ci téere boobu du ngeen ko gëm kon nag wax jooju yàqu na fa lima lu tax kon taqtuloona ngeen rey ambiya allah yonent yàlla yooyu nga xam ne téere boobu lañ yare woon ngeen weddi leen baray leen lu ko waral boog min qablu ci jëkk in kuntum muminin ndem gëm ngeen yàlla tontu leen ci loolu bokk na ci seeni fen ba tey ak li ñuy woote ne gëm nañ tawraat te du dëgg alquran ne wala qad jaakum dikkaloon ne leen Musa bil bayinaati ci alquran ju leer su ma taxatum ngeen bàyyi ko fa dem jàppi al ijla yëkk wa di ko jaamu min baadihi gannaaw bu Musa demee di ko jëli wa antum te yéen daalimoon way tooñ ngeen seen bopp ci jaamu gu ngeen di jaamu lu dul yàlla wa ida xadnaa fàttalikul ba ñu jàppee misaaqakum seen kóllëre wa rafaanaa ñu yëkkati fawqakum seen kaw a tuura dojwa naan xudoo jàppaleen loolu maa aataynaakum la jox nañ leen ko bi quwwati nag iman wasma'u dégg leen qaalu ñu ngi naan sami'naa dégg nañ wante wa asaynaa mooy nañ kon dégg gi dootu am njëriñ wa shuriboo jaxaseef fi quluubihim seen xoli al ijla sopp ak yëkk wa ñuy jaamu ma nga ci seen xel bi kufrihim ngir seen ak weddi kul waxal ne bisa bon na maa yaamurukum la dana digal leen bii ci loolu imaanukum seen ak gëm fekkee noonu ngeen di gëmee di leen seen gëm gi digal lu bon la in kuntum dem nekk ngeen mu'miniina di way gëm yàlla bàyyi na loolu waaye baagul yahud ma ngi wax yahud ni ñu xëree ci dund ni ñu bëggee dund rek lañ bëgg a dee moom la ñu bañ yàlla ne qul waxal ne léegi nag ne ngeen yéenay shaabullahil muxtaar yéen yahud yéen la yàlla tànn alaxira yéen a ko moom aljanna ci seen loxo la nekk yéen a ko wax de kon ku yebu ci yéen dal di yàkkamtee dee ndax kum wóor ne fale dina baax da nga war a yàkkamtee dee ndax fii bëri nay coono buur nekkul waxal boog in kaanat bu nekkee lakum ñeel leen adaaru kër ga alaxiratu gudaay ji mujj inde lay fa yàlla xaalisatan muy aji sell ñeel leen min dooni naasi walis nit ñi kon fa tamannaw na ngeen mébét almawta dee in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggal ci loolu waaye li tekki ne loolu du dëgg moo di ne walan yatamannawnahu duñu mébét mukka dee abadan faw lu tax xam nañ bi ma qaddamat la jiital na ko ay diwum seeni loxo wallahu yàlla alimun aji xam la bi zalimina ci way tooñ ya wala tajidannahum wallahi da nga fekk yahud ahrasa naasi ñoo gën a xër ci doomu aadama yi ala xayaatin ci dund ñoo gën a bëgg dund wa min alladina ashraku da nga ko fekkit ci ñi nga xam ne ay mushrikuuna lañ ñuy jaamu ay xiram lañ ndax ñoom yawaddu dana dem bay mébét aadum kenn ci yéen kenn ci ñoom law yu ammar donte des na ko dundal alfa sanatin junney at da nga gis ku bëgg sax junney at di ko dund te xamul ne dund bi lu mu yàgg-yàgg boo jubul rek am na loo xam ne mu ngi ñëw te du la raw mooy mbugal moo tax mu ne ma huwa déet moom bi mu zahzihi mu nekk di ku ñu soril min al azabi ci mbugal ma an yu ammara bu dundoon junney at itam wallahu yàlla basur naa ji xam la bi ma yaamaluuna ci la dana ñëw def ko léegi bàyyi na yahud yi ni ñu bëggee dund léegi ma ngi waxaat yahud yi nan lañ gisee malaaka yi ndax teg nañ leen ñu nekk ay malaaka wala leneen lañ leen teg mufassiro yi ne nañu Abdullah ibnu Suriya ma ngi bokkoon ci fóore yahooti Fadak ku mënoon a wax la dafa ñëw di dàgg seen teg yeneen bi ba yàgg mu nekk mooy yow Muhammad sax kan mooy wàccee ci alquran ji ngay wax mu nekk alquran day man Jibril moom ma ko yendil mu ne yow kon ñun duñ la mën a gëm ndax Jibril sunum noon la réew moo dégg ne alku nañ Jibril moo dem alag leen bu fekkoon sax da nga ne Mikaayil mi yore xéewal yeeg taw bi sax waaye ndem Jibril la kooku sunum noon la mënunoo defanteeg moom dara yàlla daal di tontu ne xul waxal yow yonent bi ne man kaana képp ku nekk nag adduwan di noon li Jibril ci Jibril moomu it moo tey fa innahu moom nazalahu moo ko wàcce ala qalbiki ci sa xol bi Jibril la ko indil sol ko ci sa xol bi bi iznillahi ci ndigalal yàlla musaddiqan
mu nekk di aji dëggal nag li ma bayna yeddi ci téere yi ko jege woon wa hudan mu nekk di njubit wa bushra ak bégle lil muminin kon sifaat yooyu la alquran am benn bi mooy musaddiqan li ma bayna yeddihi te téere yi jiitu woon yépp li ñu indi woon indi na ko beneen bi mooy nekk na hudan dafay jubal benn bi mu nekk bushra lil muminin kon am na sifaat yu rafet yu ku ko weddi du ko lor man kaana ku nekk na nag adduwan di noon lillahi ñeel yàlla yàlla ngi door a tontu ci loolu wa malaikatihi na xam ne nekk na noonam malaaka yépp boog wa rusulihi ak yonent yëpp kon noonam lañ wa jibril ak jibril itam wa mikaayil ak mikaayil it kon noonam la fay na laa yàlla itam aduwun dana nekk di aji fay ak noonee il kaafirin ñeel yéefar yi ndax yàlla ëpp nam noon waaye daf ko koy fay bokk na ci seeni bon ba tey li muy wax Abdullah ibnu Abbas moo netti li ne mu ne Abdullah ibnu Suriya biñ doon wax léegi ci Fodey Fadak dafa ñëw ne yonent bi yow day mosoonoo indil ci sa téere bi lu xam boo ñu indiloon lu mi noon wala ñu xam ko mas ko dégg ci sun téere kon nu topp la yàlla nag daldi ci àddu di ko wane li nga waxoon amut ndax wala qad anzalna wàccee woon nañu ilayka ci yow ayatin ay alquran yoo xam ne bayyinaatin yu wóor la wa maa yakfuru du weddi biha ci ñoom illal fasiquun lu may way génn ñak topp buur ne awa kullama ahadu ndax bépp bu ñu fasantee kóolëre ahadan kóolëre rek nabasahu sànni ko fariqun kuré minum ci ñoom yahud loo fasanteeg moom ci kóolëre dinañ la wor ballu fi nekk ak saroom gën ja bari ci ñoom laa yuminuuna gëmuñ moo tax wala maa jaawum ba dikkalee leen rasulun yonint mineen di laay bàyye ko fa yàlla musaddiqun muy aji dëggal li mu indi li ma maahuma ak la nekkoon fa ñoom nabaza sànni na fariqun kuré min alladina ci ñi nga xam ne ootoo joxeef na leen alkitaaba téere ba sànni nañu kitaaballahi téerub yàlla ba waraa duhurihim ci seen gannaawi gannaaw ka annahum daanaka ñoom rek la yaalamuna xamuñ lu tax xamuñu alquran ñëw na indi ay ndigal ak i tere ñu teg ko fa ay buxaaba nekk fa indi ay njabar ak yeneen ñu topp loola ba yaakaar ne mbiru àddina yépp ci njabar ak mbuxaaba rek lay doxe te it yonent yàlla Suleymaan jamono bi mu fi nekkee yonent nekk fi buur ay jabar bari woon nañ ci jamonoom bari jabar yooya moo taxoon yàlla defal ko surtout ki ngelaw yi di ko yóbbu muy wax ak jinne di wax ak melentaan di wax ak picc yi kon ñu wane ne comme njabar moo siiw ba ku ne mën na ko kon kii wax ak picc yi ak melentaan yi kon kii lim man jabar mënu ko kon yàllaa ko yónni mu ne jabar yu bari yooyu jamono Suleymaan la ñu doon def looloo fi des ba ci jamono yonent bi yahud yi topp ci bàyyi nag la yonent bi indi topp njabar googa ci waxtu Suleymaan te it waruñ koon a topp ndax Suleymaan nekkul buxaaba nekkul ab jabar ab yonent la woon mësul gëm ak njabar mësu koo topp mësu koo def seytaane yi àndoon ci jamono boobale ak buxaaba yi jamono boobale ñoom ñoo doon njabar waaye Suleymaan moom mësul weddi ndax ku jabar rek weddi nga loolu lay wax ne sànni nañ ko waraa duhurihim ñu def lan wattaba'u ñu topp nag maa tatlu la dina jàng ko shayatinu seytaane yi ala mulki Suleymaan ci jamonoy nguurug Suleymaan wa maa kafara masula njabar Suleymaanu walakin waaye ashayatinu seytaane yi kafaroo ñoo njabar kafaroo ay saxaro ay kafaru mutaradifaat la kullu man saxara faqad kafara moo tax mu ne wa maa kafara Suleymaanu walakin shayatinu kafaru
yuallimuuna ñoo doon xamal naasa nit ñi as-sihra ak njabar ñoo leen di xamal ak njabar wa ma unzila wa tabau ma tatluhu shayatin wa tabau ma unzila ala almalakayn foofa la ko atif topp nañ lañ wàcce woon ala almalakayn ca ñaari malaka ya wala malikayni ñaari buur ya maanaa jamonoy Suleymaan njabar xewoon na waaye jamonoy buuri baabil itam njabar xewoon na moo tax mu bàyyi Suleymaan daldi ne wa ma unzila ala almalakayni bi baabil ci réewi baabil moo doon Haaruuta ak Maaruuta ñaari borom xam-xam yu daan jàngale lañu ñoom it dañ ñëwoon bëgg jubbanti nit ñi gannaaw bu ñu réeree ci njabar ñi leen di jubbanti buñ leen di jubbanti nag léeg-léeg ñu xamal nit ak njabar ba mu xam ko mu ne lii nag dama boo gisee nga xam ko dama bëgg boo ko xamee nga wattandiku ko xam ne baaxut loolu lay wax naan wa tabau toppa na ñit maa unzila ala almalakayni bi baabila Haaruut ak Maaruut wa maa yuallimaan ñoom ma suñoo xamal ak njabar min ahadin kenn xataa yaquula lu mooy dañ koy wax ne innama nahnu naka ñun lii ñu lay wan fitnatun am natu rek la waaye baaxut yow nag falaa takfur bul njabar fa yataallamuuna ñu xamlu minhuma ci Haaruut ak Maaruuta xamuñ ko ala sabili tarki waaye ñu xam ko ala sabili ittibaa'i te moom da leen ko jàngaloon pour buñ ko xamee wattandiku ko ñoom ñu jàng ko pour xam ko topp ko ñoom ñu dem di ca jàng maaye yu farriquun lu ñuy yaakaar ne dañ cay teqale bii ci loolu baynal mar'i diggante nit wa zawji yeeg jabaram te wa ma hum deen jabar yooyu bu daarriina ñu di way lor bii ci loolu min ahadin kenn illaa lu fi nekk kay lor ga moom mu ngi jógee rek bi isnillah lu yàlla nar a def rek dana ko def kon duhul njabar ga wa yataallamuuna ñu ngay xam lu maa yadurruhum la dana lor leen ca bakkaar wala yanfa'uhum te du leen jëriñ ci àddina ndax lañ la cay jox buñ la ko joxutoon it da nga dund te dana la lor ay bakkaar ci àddina kon nag maa yadurruhum wala yanfa'uhum wala qad alimu xam nañu la man ishtaraahu kii jënd ak njabar xam na ne moom ab cëram rek ci njabar gi lay yem ak lañ ko cay jox waaye maa lahu ñeelu leen fil axirati min xalaqin benn cër boo ko see topp njabar xamal na ci loolu ngay yem ab cër moom amoo ko fee wala bii sa kon dey bon na maacharaw li ñuy jëndee bii ci man fasum seen bakkan li ñuy jaayee seen bakkan jëndee ko ku muy àddina kon dey lu bon la law kaano yaalamuuna buñ ko xamoon dañ koy tawil masdar walaw annahum donte nak ñoom amanoo gëmoon nañ wa taqaw ñu ragaloon yàlla la masubatun ab yool bu ñu leen di fay min indillahi buy bàyyeekoo ci yàlla xayrun moo gën la ñuy amee ci njabar ga ba tey law kaano yaalamuun buñ ko xamoon bàyyi na lool léegi muy indi ay jubbanti ak i xamle yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla dafa xër ci am njubam xër ci ñi mu àndal xërit ci aw turam ba ne ko wa rafaana laka dikrak danañ yëkkati saw tur kon du bëgg aw turam dara di ko ñaawal li ko tax a wàcc mooy bu alquran daan wàcc rek yéen ci bi day nettali aaya bi saaba yi ñëw ne ko defal ndànk digte ñu ko ndànk te nga muñal ñu ba nu xam ko bu nu xaade bu nu yàkkamti bul ñu ŋàññi ci su naqari xel defal ndànk rek ban dégg ko bu aaya bi ñëwee rek ñu ne ko raina muñal ñu defal ndànk fekk kalimatu raina bu firee loolu ci arab itam ma ngay firi ci làkku yahud góor goo xam ne ak suufam dafa diis loolay tekki ci yahud ñu dégg baat bi nag ñu ne comme ñoom ñu ngi koy wax raina muy tekki ci arab dara te muy tekki ci làkku ibar leneen ñu nit buñ ko gisee dañ koy wax raina te jubli ci ñun loola te fekk yahud gi rek ñu ne ko yaa Muhammad raina yàlla ne julit yi comme baat boobu dafa am ay xuyum dafa am ay nuage mën a tekki lii mën a tekki lii te arab dafa yaatu am na beneen baat bu munul tekki lenn lu mooy loola baleen bii tey wax bii di leen wax léegi anzur naa muñal ñu anzur naa moom mënuñ ci dara su ko defee nag ngeen ba ma ak ña ko doon wax
ku ci ne ku ko mas wax yonent bi rek mbugalang la ciy xaar loolu lay wax ne yaa ayyuha alladina amanu e yéen gaa ñi gëm alquran laa taqulu bu leen waxati raina jifiri ci arab muñal ñu wa qulu wax leen unzurna muñal ñu ndax kenn mënu koo firee leneen wasma'u dégg leen man yàlla xam naa li tax walil kaafirina ñeel na yéefar yi ko doon wax nag jubli ci ŋàññ azabun bugal moo xam ne alimun aji metti la maa yawaddu du mébét lazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ min alil kitaabi ci alul kitaab xam ngeen alul kitaab ñu ngi leen defoon ne ñu gëm yàlla lañ waaye dafa am ci ñoom ay yéefar piir ñooña nag mësuñoo mébét walal mushrikiin ak yéefar yi mësuñoo mébét ak yaakaar an yunazilat bay wàcceef aleykum ci yéen min xayrin wenn yiw wala benn xam-xam wala benn alquran min rabbik mu bàyyi ko seen borom ñoom duñ ko mébét mukk ndax añaan waaye nag mbir mi moom kañaan du ko teree dindi wala fi dañuy wax ne kañaan fanqul muur dina ra ñëw kañaan du ko teree dikk ndax wallahu yàlla yaxtasu mooy jagale bi rahmati ak yonentam ak xam-xamam ak dooleem man yashaaw ci ku ko neex rek la koy indi ndax wallahu yàlla moomu zul fadli moom rek mooy borom ngëneel al azimi bu daa ji mag suñu góor gu baax gu mag nee nañu soo mënul daal tere nit góorgóorlu mënoo fexe ba tëj mbaax ci sa kër soo mënee fexe nag baa din si yëpp kenn du góorgóorlu kon da nga mën a tëj mbaax ci sa kër waaye comme mënoo loolu doo tëj mbaax ci sa kër day dem rek ndax allahu yaxtasu bi rahmatihi man ala man yasha yaxtasuhu ala man yasha ndax huwa zul fadli azim bàyyi na loolu mu ñëw ci naasix ak mansuux kooku itam mufassiruna yi jëkk yi ak mufassiruna yu mujj yi am nañ ci wax ju bari ñi daan njëkk firi alquran ñoom ñëpp dañu dëppoo woon ne day am aaya boo xam ne dañ koy folli beneen ñëw dal di ko dindi bam set wecc loola mufassiruna yu njëkk yëpp moom lañ daan wax ba tax ñu daan ci sonna di si wër naasix ak mansuux waaye feeñ na jëliyan léegi ci mufassiruna yi ak bindkat yëpp ne alquran dara folleeku wu ci li nga gis ne dafa folleeku it mu ne folleekuwut da nga koo déggut dafa am leneen lu muy jëriñ mu ne gis nga dañu waxoon tey ci suratu nuur ne am na aaya bu ñu folli kenn du ko bindati te di ko atte ñu ne dañoo bindoon a cheikhu wa cheikhatu in zanaya rujimal battata a zaniyatu wa zani fajlidu kullu waahidin minhumaa mi'ata jalda ñu ne cheikhu wa cheikhatu ji folli nañ ko kenn du ko bindati waaye ku ñaaloo sangewu dañ ko war a rey ñu ne boobu folleeku na alxajazi ak ñu bari ci mufassiroon ne déedéet kenn folliwu ko ndax azaniyatu wa zani fajlidu kullu waahidin minhumaa mi'ata jalda kooku ki sangewut la dañ koy caw waaye mu ne loolu moo di zina diggante góor ak jigéen ñi yaakaar nag ne bale dañ ko folli wallaati yaatina alfahisha mu ne boobu kenn folliwu ko ndax boobu mooy jigéen ak jigéen musaaxaqa kooku nañ leen mbugal amma wala zani yaati yaaniha mu ne loolu liwaat la mooy góor ak góor moo tax mu ne wala zani yaati yaaniha mu ne ba tey kenn folliwu ko mooy loolu la ñooñu itam ci xaaj boobu mu fassir loolu ñu gëm ala kullin bu fekkee ne aaya bi noo ngi koy jàngate atteem desatulit nu di ko atte woo ngir jamono jiñ ko doon atte wéy na leneen dikk na lu mel ni bi yàllay wax ci kanam naan ida xadara ahadakumul mawt alwasiya bu nit di deeti na dénkaane ne nañ jox diw nangam ci doom yeeg yooyu yeneen bi ñëw ne la wasiyati li waarisin kuy doon nag kenn du ko dénk ñu ne kon aaye boobu atte boobu dootuñ ko jëfandikoo ndax xadis bi loolu itam ku ne xam ne loolu sax na ala kulli ba yéefar yi ne lu tax benn aaye ñëw ba yàgg ñu ne boobu folleeku na ñu ne kii dafa xamut bu xamoon tashri du folli yàlla nag di tontu ci loola ne su fekkee dañu waxoon ne
bu fekkee danoo waxoon tey indi benn loi wala wenn yoon boo xam ne dafa dëppoo woon ak nii muy yoonu soo bayee sa gerte ba mu ñor ngay tontuwante ak borom gëlëm gi nim la koy sëfalee ku ne xam na ne léegi ki ngay tontanteeg aw oto lay doon du nekk ci gëlëm kon fokk waxin woowa dana soppeeku ndax léegi leneen la ñuy waxe bu ne loolu tam day am ci atte du tax nag tonte jóg fa waaye li taxoon ñi di ko def dafa taxu yàlla nag ne lu mën a am rek bu ñu dindi rek bu beneen ñëwee mooy ëpp njëriñ ci yéen julit ñi ndax yéen rek lay seet seen njëriñ loolu lay wax ne maanan sax mësunoo folli bu fekkee na fi nga def maami min ayatin benni aaya aw nun siiha wala nu fàtteloo ak jàngam kon nag da ngay nettale ne lu mooy naati nu indi bi xayrin ci lu gën min ha ca loola bu fekkee maa na fi nga ko nettale bu fekkee maa dañ ko def mawsuul mu ne maanan saxu sunu follee min ayatin benni aaya aw nun siiha wala nu fàtteloo ak jàngam rek naati nu indi bi xayrin bu maa mi nekkee charte kon naati mooy jawaab ji nu indi bi xayrin ci lu gën min ha ci li fi nekkoon aw misliha wala nu indi lu mel ni moom ci atte alam taalam ndax xamoo ni ana laa nak yàlla mi def loolu xadiru naa jaattan la ala kulli shay'in ci lépp lëf mën naa atte ba yàgg mu ne boobu nañ ko bàyyi bii la alam taalam ndax xamoo ne ana laa nak yàlla la wañeel na ko mulku samawaati moomee rek asmaan wala deg suuf wa maa lakum de di ñaa leen min dooni laay ci ku dul yàlla min waliyin kenn kuy méngoo seeni mbir ku dul yàlla amut en tout cas ku méngale say mbir kenn ku dul yàlla da nga koy rëccu rek ndax comme yàlla dàq na ko kon boo ko defee doo am soloote wala nasirin du ngeen amit ku leen di tere walis mbugalam yàlla ma su fekkee defu leen li muy wax buur ne am turiduun ndax boob weddi gii kay duhul ne rek liñ folli aaya moo tax ngeen di weddi xëy na boog da ngeen a bëgg boog antas aloo ngeen laaj rasulakum seen ab yonent kama su ila naka laajee foon Muusa min qablu ci jëkk Muusa yéefar yi dañ ne ko arina allahu jahratan wan ñu yàlla rek nu jàkkaarloo wala duñ la topp xanaa yéen it bon loolu ngeen bëgg laaj Muhammad boog waaye du fallik aaya kay wante ku laaj loola wala ku laajut loola fallik aaya tax nga weddi li muy tekki mooy gëm yàlla nga soppi wuutalee ko kéefër te kon fa ngay mujj bon na moo tax mu ne wa man yatabaddal ku soppi na al kufra kéefër bil imaani jëndee ko gëm yàlla kooka faqad dalla réer na ba du mën a jaar mukk sawa asabil yoon wi nga xam ne moo jub bay na loolu ana lan mooy mawqifu ahlul kitaab ci julit ñi wax nga mawqifu ahlul kitaab ci alquran mawqifu ahlul kitaab ci yeneen yonent yi mawqifu ahlul kitaab ci nasxu waaye ana ak seen mawqif ci malaika lan mooy seen mawqif nan la ñu jàppee julit ñi niñ jàppee julit ñi mooy dañ leen a añaane bëgg bu julit ñëpp weddi woon ñàkk dem ci diine ju baax ji ndax ñu dem safara nii lañ leen jàppee ci kañaan buur ne waddame bet na katirun lu bari min al kitab kon am nañu ci génn law yaruddunakum buñ leen delloo si woon min baadi imaanikum gannaaw bu ngeen gëme yàlla ngeen dellu si kuffaaran di yéefér lu tax xasadan ngir ga añaan min indi anfusihim bu bàyyee ko seen bopp min baadi ma tabayyana gannaaw bu bireelawum ñeen leen ne li ngeen nekk alxaqu mooy dëgg lu ci des añaane leen rek di mébét pour ngeen bàyyi ko waaye bu mu leen métti faafu na ngeen leen jéggal wasfaxu ngeen baal leen te muñ nag xataa yaati allahu ba indi yàlla bi amrihi ci mbiram te loolu dana am ndax inna laa yàlla qadiruna jaatan la ala kulli shay'in ci lépp la gannaaw loolu nag waaqimoo taxawal leen salaatu julli waatoo joxe leen zakata asaka wa maa tuqaddimoo lépp lu ngeen jiital ci aw yiw li anfusikum ñeel seen bopp min xayrin ci xeetu yiw su ngeen ko jiitalee yëgal ne bés dana ñëw te jiddoo ngeen fekk ko indallaahi fa yàlla mu nekk lu teew ndax inna laa yàlla moom basurun ku xam la bi ma taamaluuna ci la da ngeen def ko kon nag loo ko defal rek jarul sax siiwal mu ne xam na ko da ngeen ko fekk itam moom du jaawale léegi nag wax nga taxawaayu position yahudi yi ci ñele ak ci ñele
waaye ñoomu neen nag yëwat ak nasaraan nag ku nekk nan la gisee morom ma kii dafa gis morom ma ne moom rek ne ci dëgg kee perte na kale gisee morom ma ne moom rek nekk ci dëgg kee perte na fekk ñoom ñaar ñëpp nag ñoo perte ki pertul daal mooy ku jël jëmmam jox ko yàlla te rafetal ak jaamu yàlla buur ne waqaaloo ña nga naan lan yadxula duggateet aljanata aljanna illa man kaana lu may ku nekk na huudan di yahud aw nasaara wala muy nasaara yàlla ne tilka loolu day moom amaani yuhum seeni mébét rekk la du tax mu am de su fekkee loola duhul mébét xanaa lu am la yow mi koy wax di ko layal kul wax nanga ko wax ne haatu indi leen kon burhanakum seenu lay ca loola in kuntum sadiqin ndem wax ngeen dëgg kay ne ku dul yahud doo nasaraan doo dem aljanna indi lay ñu dégg balaa aha kay da ngeen dem safara ki mucc kay mooy man aslama képp ku jébbal wajhoo anamam lillahi mu jëm ci yàlla wate moom bi muy jox boppam yàlla muhsinun aji rafetal la ko fa la ñeel na kooku ajruhu yoolam ind rabbihi fa boromam soo jébbalee sa bopp yàlla de kooku moom moo dul perte waaye boo jébbalee sa bopp lu dul yàlla ajjamuloo fen ki jébal boppam yàlla nag mooy amab yool ba pare yowmal qiyam laa xawfun déet ay ragal alim ci ñoom wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy tiit docteur Maurice Bucaille bind na ci téeréem ba muy def muqaarana tawrat ak linjiil ak quranul karim nee na moom chirurgien la woon daan opéré te ànd ak ay docteur yu bari mu ne bu ñu gazé nit di ko opéré léeg-léeg ñu gazé ko ba rey yaram wi di ko opéré yaram wi di raf di yëngatu mu ne mënul xam lan la mu noté rek bind kooku fu bu dëkk diineem atam ak yépp di bëgg a xam lii lan la mu ne ba mu ko defee ay ati at léeg-léeg mu gazé kenn di ko opéré yaram wi dina nem ma dara du yëngu mu ne mu di ko wër ay ati at mënu koo xam ba mu demee nag di jàngal Quran di ko gëstu di ko dendale ak tawraat mu seetaat la mu bindoon mu seet ne ñëpp ñum gazé woon opéré leen ñu ne nem ma yënguwuñ ay julit lañ ñëpp ñu mu reyoon seen yaram ñuy raf yëpp ay yéefér lañ mu ne booba la door a dégg nag ne li yàlla wax ne ñooñu laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon dañu tiitu loolu moo ko indi woon wa qaalat wax na al yahud ne laysati nasaara de nasaraani ala shay'in ñu nekk ci dara ñoom ñoo ko wax de wa qaalat wax na it alkitaaba téere ba kazalika naka noonu qaala la waxee lazina ñi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñu it misla qawlihim ñi xamul ñëpp it noonu la ñuy wax waaye nag ay nañu xaar rek wallahu yàlla yaxkumu moo nar a atte baynum seen diggante yowm alqiyaama fi maa kaanu liñ nekk yaxtalifuuna di wuute fii ci loolu bés dana ñëw yàlla moo koy atte leeral ko bay na loola mu ñëw ci mel ni mbir mu am solo te bari léegi mooy kuy toj jàkk kuy toj jàkk duwul ne ki jël martu wala kuur di ko toj ki toj jàkk moo ki ko rappal mooy ki nga xam ne yaay def sa yëngu ba jàkk tëje kenn juleetu ci wala nga mel saw melokaan ba jàkk am bida ba julit yu baax yi bàyyee la ko kooku yow yaa rappal jàkk loola buur bi tabaraka wa taala nee na wa man adlamu ana kan moo gën a tooñ mi man manaa ku tere na masajid lay jàkk yàlla ya an yuskara ba tuddee fiyaa ci jàkk ji ismuhu aw turam néegu bi yàlla turu yàlla nga aye ko tooñ nga néegab jàmbur ñu tudd dafa jàmbur nga ne kenn du ko fa tudd mooy du ñu fa julli fexe nga ba ñu tëj ko wa saate mu dox ak kattan fi xarabiyaa ci ràppalam ndax buñ ko juleetu ràpp na ulaayika ñooñu day ñoom su ngeen leen gisee maakaana yellut lawum ñeel leen an yadxuluha ñu dugg jàkk ja illaa xaayifina lu mooy ñu tiital leen ñuy romb yu wéy lawum ñeel leen ni buñ dee fi dunya xisyun toroxtaane ndax nee nañu ñoom ñu bon lañ waaye walahum fil axira aadabun mbugal moo xam ne azimun aji màgg la waaye nag buñ la teree jàkk wala ñu tëj lu jàkk booy jàkk jeexut ndax feneen foo jullee jàkk la moo tax mu ne walillaahi ñeel na yàlla almashriqu penku bi wal maghribu ak sow bi fa aynama tuwalloo fu ngeen jublu
fa sama nekk na foofu wajulaay anam ak yàlla nga dem feneen rek def fa sunna ndax inna laa yàlla waasiun yàlla aji yaatu la alimun aji xam la yàlla yaatu na nag wax jooju doy na waar yàlla yaatu na mooy fi nga koy fekk ak fi nga koy gis ak fi mu lay feeñoo du lenn yàlla dafa yaatu loolu inna laa waasiun alim waaye du benn jëmm boo xam ne jëmm baa rëy rek moo am kattan nga naan jëmm ji yaatu yàlla yaatu na mooy yi ko doon tur yi le ngay gis ak melokaan yii ak yëngatu yeeg mutashakkilaat yeeg tijaliyaat yii yépp ci jëmmam jëla te jëmmam ji du nangu ab xaaj benn rek lay doon kon nag inna laa waasiun waaye alimun bàyyi na loolu mu ñëw ci muftariyaatu ahlul kitaab dañu ne yàlla am na ay doom ñu ne malaaka yi ñooy doomu jigéen yàlla ay doom yu jigéen lañu yàlla wax jooju nag rëy na ci yàlla li tax mu rëy ci yàlla mën nga kaa tënk su yàlla doon am doom lu tax muy am yu jigéen te ñoom bëgguñu ko loolu ñuy waxal yàlla ñoom bëgguñu ko muy doom ci jigéen lu tax ñu ne yàlla jigéen lay am loolu benn la beneen bi moo di ne yàlla ni mu mel ak ni mu sellee lu tax ñu koy wutal doom te ku am doom manki nga ndax lii tax ngay am doom loola ak manki la yàlla du ko def te ku képp ku am doom dal ngay am benn faiblesse benn daafu benn doyadi ci doom ja ba mën na laa def looloo xam ne waroo ko woon a def te yàlla du def loolu ñi wax itam ne Isa doomu yàlla la seen njumte mooy bu yàlla doon am doom xanaa doo am kenn rek te yéen kenn bëggut am benn te yàlla bu doon am doom xanaa war na am lépp kenn te it bu yàlla doon am doom rek bu doom di am rek fokk tey nguur gi am ñu ca bokk ndax doomi buur itam buur lay doon te bu yàlla yi xësee bari rek kii danaan tey na lii am na tey na taw kii na tey day naaj xuloo dal di am alquran dana ko wax ci kanam idan la dahaba kullu ilahin bi ma malak kon dana bés dana ñëw ñu séddoo yàlla bu nekk jël ab kantongam waaye terewul wax nañ ko yàlla li ko dalee ci tàmbali téere bu muy jeex alquran du bàyyi di tontu loolu ndax lu ko metti la ndax ne yàlla am na doom mu ne waqaaloo ñu ngi naan ittaxasallahu jàpp na yàlla wala dan doom mu ne subhaanahu sella ñeel na ko ci loolu bal lu fi nekk kay lawoo ñeel na ko ci moomeel maa fi samawaat li ci asmaan wala ardeg suuf kullun képp ñi ci asmaan ak suuf qaanitoona way toroxlu lañ lawoo ñeel yàlla ci njaam waaye du tak doomu ndax yàlla badiu samawaati moo fent asmaan wala ardeg suuf te du ca sonn fa iza qada bu nangoo namee dogal amran mbir fa innama yaquulu naka day wax lawoo ci mbir ma ne kun amal fa yakuunu mu dal di nekk wa qaala wax na lisina ñi nga xam ne laa yaalamuuna xamuñ naan waaw law laa yukallimuna allah te yàlla waxee ñu yàlla kay bi mu lay yónni jox la téere daf na waroon a waxee ñun ñëpp ñu dégg coow jógee ci asamaan naan Muhammad mii maa ko yónni te yàlla def loolu aw taatinaa wala mu indil ñu aayatan kaw téef nu jàkkarloog moom yàlla ne loolu du lu bees kazalika nii ñu waxee nii xaala la waxee woon rek légine ñi nga xam ne min qablim ñi fi jiitu woon noonu nañ daan weddeeb yonent dañ daan indil kaw téef ak nañ yàlla waxee ñu dégg misla qawlihim kem seen wax ji tashabaha niroona qulubuhum seen xol yi ci weddi tax na ba nii seen xol yi niroo ci weddi seen wax ji niroo na waaye ñun qad bayyana biral nañu al ayati al quran li qawmin ñeel nit ñoo xam ne yuqinuuna danañu woolu ne danañu dajee seen borom léegi nag ma ngi wattandikuloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam topp yawut ak nasaraan nee na ko bu ñu la neexee aw làmmiñ ba nga bàyyi li ma lay sant di maslaak yahud wala nasaraan di leen topp ndax loolu boo ko defee it da ngay yàq sa waxtu rek waaye du yàgg bañ topp la kon nag bul def ak ñoom benn masla mu ne innaa ñun arsalnaaka yónni nañ la bil xaq ci dëgg bashiran nga aji bégle wa naziran nga aji xuppe wala tus al déefut laaj nag fekkee dama laa yónni ci dëgg ngay bégal ki gëm ak aljanna di xupp ki weddeeg safara
kon kii weddi ba nar a dem safara jarul nga may laaji mbiram moom looloy wala tus al deful laaj nag an asaabil jahim jaruñoo laaj ñoom walan tarda du gërëm an ka ci yow al yahud wala nasara duñ la gërëm mukk xatta tatabia lu may ba ta nga ñëwee topp rek milatahum seen diine ja soo bàyyee sa diine ñëw ci seen diine day looloy tax ñu gërëm la xul waxal ne inna hudallahi naka njubam yàlla mi ma jox huwa moom alhuda moo dim njub wala ni tabaata ndem topp nga ahwaahum seen bànneex yi baada alladi jaaka gannaaw li leen dikkal min al ilmi ci xam-xam bu wóor na yaa nekk ci dëgg nga sàggan ba bàyyi ko dem topp leen soo ko defee yow Muhammad maalaka dootul ñu yàlla min laay ci yàlla min waliyin kenn kuy méngooti say mbir dootu am fii ci yàlla wala na sëriñ doo amit ku lay tere bu la yàlla yi mbugal suñ ko waxee yonent bi day keneen nag dana doy waar ndem moom sax bu bàyyee li ko yàlla sant rek kenn du ko dimbaleeti alladina ñi nga xam ne aataynaahum jox nañ leen alkitaaba téere ba yatluunahu ñu koy jàng xaq tilaawatihi dëgg-dëggi jàngam kon jàng dafa am ak xaq tilaawa tilaawa mooy tari rek rab mu dal di jeex xaq tilaawa mooy ngay settantal li ngay wax di xam li lu mu doon mu ne ñi koy jàngati di ko settantal xaq tilaawatihi ulaayika ñooñu rek nag ñoom yuminuuna ñooy gëm bii ci alquran wa man yakfur ku weddina bii ci alquran fa ulaayika ñooñu humu ñoom alxaasiruuna ñoom ñoo di way perte yaa bani israil fekkee noonu ngeen mel uskuru fàttaliku leen nicmatiya ay xéewal sama alati yi nga xam ne anamtu xéewal naa ko aleykum ci yéen waa nii man yàlla faddaltukum gënal naa leen alal alamina ci bindeef yi jox leen sama yónent wattaqu waaye na ngeen ragal yow man bés boo xam ne su ñëwee laa tajzi du jëriñ nafsun bakkan an nafsin ca bakkan morom ma cheyan dara wala yuqbalu defu nangu it min ha ci benn bakkan adlun ak maando gu muy maan naan diw baax na wala tanfaa du ko jëriñ it bu yaakaaree shafaatun ramum keneen ku naan yàlla wax naa ci kii wala kii ak mën a àndoon wala tanfauha shafaatun kon fu ñuy mujj wala hum den ñoom yunsuruuna defi tere leen walis mbugalam yàlla ma su fekkee ne defuñ lim leen doon sant bàyyi na lool ma ngi ñëw ci ibrahima alayhi salaatu wasalaam ibrahima ni mu tabaxee kaaba gi alquran moo ñu wax ne ibrahima maçon la woon ak ismail ni mu tabaxee kaaba gi ni mu defee maqaamu ibrahim ulamaaw taarix dañuy nettali naan kaaba gi malaaka yi tabax nañ ko aadama tabax na ko jurhum tabax na ko ibrahima tabax na ko jurhum tabax ko amaliq yi tabax ko ba ci tabax yu mujj yi buuri àddina yu mujj yi tabax ko wante mënuñu am tegtal ci tabaxuk malaaka mënuñu ko xam waaye suñu taarix mu ngi dalee ci tabaxuk aadama ak tabaxuk ibrahim bu ibrahima nag moom du hadis dong waaye alquran moo ko tudd yenteel ibrahima alayhi salaatu wasalaam yàlla daf na won ci moom ay mbir yàlla daf ko togg ay yëf yu jafe ibrahima dund na ba am juróom-ñett fukki at yàlla door ko wax ne ko ibrahima dama bëgg nga jubale sa bopp penku mu jël semmiñu lilaw bi yettee daldi lakkal boppam mu ne ko del sees sa bopp di def farqu raasi mu def ko mu ne ko de ko diw di ko peñe mu def ko yooyu ko alquran yàlla santoon nekkoon yu jafe te yi ci gën a jafe mooy jubale boppam penku fukki mbir la woon comme ni ko mu fassiroona yi di firi di lime ibrahima def yépp ba mu ko defee yàlla nag ne ko kon nag mat nga léegi ndaw ndeem man mi la bind su ma la santee ay mbir lu mu jafe-jafe bu ci sa bakkan naree des sa deret turu ci danga ko def moo tax nga jël aw semiñ lakkal sa bopp kon yow mat nga ndaw kon xam naa lu ma wax danga ko def kon nag def naa la nga nekk ilimaan ci nit ñi nekk ab yonent tey na nga def lool ndeysaan ibrahima ku baax la mu ne yàlla kon nag samay doom it su ma fi jógee nañ ma donn ci loolu yàlla ne ko la ñuy donnante nag alal la waaye ak njiit ci lislaam nag kenn du ko donn
xanaa ku mel ni yow rek ku mel ni yow rek bokkut loolu la njëkk waxante ak boromam ba mu tabax kaaba gi mu ne jëlal xiram yépp nga jëlil leen fa ñuy julil yàlla di ko ruku alak sujud Ibrahima ñaan nag ne yàlla dama bëgg réew mi tey nga def ko réew mu am barke mu am wërsëg ndax du taw te ca kanam ma ngay wax naan dëkkal naa fi sama njaboot dama bëgg meññente yi meññ ci àddina yépp nañ fi ñëw ndax ñu am xéewal di lekk waaye yàlla ku la gëm laa wax nag yàlla ne ko Ibrahima jumati nga bi ma ne man tànn naa la nga nekk njiit nga ne ak sa doom nga juum ndax loolu duñ ko doon ci deret muy jiitu ci diine waaye wërsëgu àddina wa nag moom tax na ba ne nga ne ku gëm laa wax loolu nag ku gëmutit nag wërsëg yi moom dana ko am bu àllaaxira ma fayu ci moom loolu lay wax ne way isibtala fàttalikul ba nattoo Ibrahim rabbuhoo boromam mooy faayili ibtala bi kalimaatin ci ay baat faatamahuna mu matal leen qaala mu ne ko inni man yàlla jaa'iluka aji def laala li naa si nga ñeel nit ñi imaaman ngay ilimaan qaala wax Ibrahima ne wa min zuriyati samay sëtit kon noonu la ñu jiite nit ñi qaala wax yàlla ne déedéet laa yanaalu du am kat ahdi sama kóolëre te mooy njiitug diine addaalimina ñi nga xam ne xamuñ te jubuñu ñooñu duñ ko def buñ ko defee rek musiba am wa is jaal naa jàngatal ba ñu defee al bayta néeg ba masaabatan muy bérébab delluwaay li naa si ñeel nit ñi wa am nan muy bérébab kóolute wa taxidoo jàppaleen min maqaam Ibrahim musalan julleekaay waaye naa ñu fasante kóolëre ila Ibrahim ak Ismaila doom ja ne ani eey taxira laabal leen bayti yee sama néeg li taayifi na ñeel ñi fiy wër wala akifi nag ñi fiy sax wa rukaay sujudi ak ñay julli wa is qaala bay wax Ibrahim ne rabbi yàlla ijaal yan na nga def haza fii baladan muy réew aminan mu daaji wóolu warzuq yan na nga wërsëgal aalahoo ñoñam mina tamaraati ciy meññet manaa mën a ko gëm ne minum ci ñoom bilaay ci yàlla wal yow mi ak bés alaaxiri bu daaji mujj qaala wax yàlla ne foofu jum nga fi wa man kafara ak ku weddina itam nag moom fa umatti'uhu danaa ko xéewal xalilan lu tuuti ndax addina tuuti la suma turruhu ma lor ko ila adabi naari mu jëm ci mbugalam safara wa bii sa bon na almasiru mujj ga ndeem safara lu fii neex bu fekkee safara ci mujj kon fii neexatut kon aw ay du ay mukk su fekkee dee dem aljanna moo ci topp waaye jàmm du jàmm su fekkee dee dem safara moo ciy mujj moo tax mu ne wa biisal masir Ibrahima nag tabax na kaaba gi ba sottal mu ngay ñaan yàlla mu ne ways yarfa fàttalikul bay taxa tabax ba yëkkati Ibrahim alqawaidu kenu ya minal bayti ci néeg ba loolu mooy tekki ne duhut Ibrahima ko njëkk a tabax dañ koo tabaxoon mu daanu moo tax yàlla ne is yarfa waxul is yëb nii is yarfa lu ñuy rafu dafa daanu woon minal bayti wa Ismail mu ngi naan rabbana yàlla taqabal yàlla nga nangu min naa ci ñun innaka naka yow ante yow asamiu yaay ji dégg alalimu yaay ji xam rabbana yàlla wajal naa yàlla nga def ñu muslimayni ñi di ñaari way omatu laka ñeel la wa min duriyatina ak ci suñuy satit nga def ci ummatan aw xeet muslimatan woo xam ne aji omatu la jëm ci yow laka ñeel la waari naa yàlla nga won ñu manasikana suñ béré bu jaamu yàlla wa tub yàlla nga nangu tuub alinaa ci ñun innaka naka yow anta yow daal attawaabu yaay nangu waa kooni tuub arrahim yaay ji yëram rabbana yàlla wa baas yàlla nga yónni fiihim ci xeet wi rasulan ab yóninta minhum bu bàyyee ko ci ñoom ñu ne màkk lay wax ñu ne quraysh mu ne yàlla nga fi yónni ab yónint boo xam ne su ñëwee yetloo muy jàng alim ci ñoom ayatika sa alquran wa yuallim mu leen di xamal alkitaaba téere wal xikmata xam-xam buy jëriñ wa yuzakki mu leen di sellal innaka naka yow anta yow al azizu yaa ji not ci kattan alxakimu yaa ji xarala ci say njëfteef yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax bi mu ñëwee muy wax naan ana duwaawu Ibrahim man la Ibrahima doon ñaan man lañ yónni ci dëkk bii li tunzira qawman ma unzira abaahum ngay waar ñoo xam ne kenn musul waar seeni baay musuñoo am benn yonent wa man yargab ana kan mooy xemem kan mooy bañ an milati Ibrahima ci diine Ibrahim illa man safiha lu mooy koo xam ne dafa dese nafsahu bakkanam su fekkee nan nga ko firee wala nga ne wa man yargab déeddi bañ an milati Ibrahim ci diine Ibrahim illa man safiha baatub raxiba su fekkee ne ana ko xarafi jër yëpp suñ ko toppee raxiba xemem lay tekki ba mu des an moom bu ko toppee rek safaan bala bañ lay doon moo tax mu ne wa man yargab an milati Ibrahim illa man safiya déet di sib
diine Ibrahim lu mooy koo xam ne dafa am xelam dafa dese wala qad istafaynaahu tànn nañ Ibrahim fi dunya ci àddina ba mu def fi yiw wa innahu Ibrahima fil axira moom rek moo am garantie moom yàlla wax ne innahu fil axira la min as-salihin bokk na ci ñi yiw wa is qaala ba wax la woo ñeel ko rabbu boromam ne ko aslim jébbalul ci man yàlla qaala wax Ibrahima ne yàlla aslamtoo jébbalu naa waaye ci kan mu ne li rabbil alamin ci borom bindeef yi nag laa jébbalu wa wasaa dénk na bihaa ci wax jooju Ibrahim banihi ay doomam Ibrahim balaa moo dem dénk na ay doomam yëpp ñuy jébbal seen bopp yàlla wa yaqub moom itam mu nga naan yaa bunay yaa bani yéen samay doom inna laa nak yàlla istafaatana lakum ñeel leen addiina diine l'islam mu di topp fala tamutunna bu leen nangoo dee illaa wa antum lu may yéen muslimun way omatu ngeen jëm ci diine ji baax jooju léegi nag am kuntum shuhada id xadara yaqub al mawt loolu lu ko indi dañoo ñëw ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñun ci diine yahud la ñuy nekk duñ ko bàyyi xanaa yow sax nga xamul ne yaquba dafa dénkaane woon ne diine yahud buñ ko ba yàlla tontu nag ne déedéet am kuntum ndax yéen ñi wax loolu nekkoon ngeen shuhada di way fekke di way teewee is xadara ba teewee yaqub almawtu dee ndax ba yaqubay dee di dénkaane ndax fekkee ngeen ko mu mel ni dañ ne ko fekkewun ko de mu ne kon xamu leen is qaala ba muy wax li banihi ñeel doomam ya naan maa taabuduuna lan ngeen di jaamu min baadi sama gannaaw xaaloo ñu tontu ko ne ko ñun naabudu dunuy jaamu ilahaka sa yàlla wa ilaha abaayika yàlli sa baay ibrahim ak ismail ak isxaqa ilahan yàlla la waaxidan jenn la wa naxnu ñun muslimun way omatu lañ la woo ci yàlla jooju tilka ñooña nag suñu baaxee bu nekkee ci yahud nekkuñ ci yahud lañ nekkoon bu baaxee yoninte lañ wala yu lañ lu la neex lañ lu rëy ci sa gémiñ moom lañ doonoon du jeexital ci yow li nga war a def dara yow li am solo mooy lan nga nekk yow diwa ka baaxoon waaje ba ma woowee ci gàmmam ko waxoon naa ko ne su ma demee gàmmu ga tas ba ma demee ñu fanaan a wax diw ni mu baaxee diw ni mu baaxee ba ma joxee parole ma ne ko ñun perte nan ndax bu nu naree fanaan ci baaxoog diw ak diw ba bët set xaw ma ñun luñ nar a def loolu ndax loolu la yàlla wax daf ne tilka ñooña luñ baax baax ummatun aw xeet la xat xalat wéy na laa ñeel na ko maa kasabat lim doon faggu boppam la ko doon defal yéen nag walakum ñeel na leen maa kasabtum li ngeen doon faggu wala tusaloona defut laaj leen amaa kaanoo ci la ñooña nekkoon yi amaloon di def ko ñooña lañ doon def bu bone it kenn du leen ko laaj se yéen li leen di laaj mooy seen mbiram bopp kon nag ñooñu wéy nañ buñ baaxee fanaane ko wax amul benn njëriñ waqaaloo ñu nga naan koonoo nekk leen hóodan di yahud aw nasara wala ngeen di nasaraan tax doo ngeen jub xul waxal ne ballu fi nekk milati ibrahim dina ibrahima la ñuy topp xanifan muy aji jeng walis lépp lu jeng noonu la ko noxaat yi di firee ndax dañuy wax ne salib fi salib yu saawi moo jëb kon nag jeng walis lu jeng égal jub looloy xanifan ñaari négatif positif lay jur loolu ñu doon jàng calcul ñoo ko daan wax wa maa kaana nekkunu min mushrikin ci way bokkaale yi xooloo wax leen ne aman naa gëm nañ bilaay ci yàlla wa maa unzila la wàcceef na ko ilay naa jëm ci ñun wa maa unzila la wàcceef na ko ilaa ibrahim ak ismail ak ishaq ak yaqub wala asbaati ak sët yi mooy ñëpp ñi nga xam ne ñoo bokk ci am naaw yaqub ak li ci càllaloo ñooy asbaatu yi wa maa wooti ak la joxeef na ko Musa ak Isa wa maa wooti ak la joxeef na ko annabiuna yonent yi min rabbihim mu bàyyee ko ci seen borom ñun laa nu farriqu dun teqale bay naa din diggante kenn minum ci ñoom wa naxnu ñun muslimuna way omatu lañ lahoo ci loolu nga xam ne moo jógee ci yàlla mu ne lii daal sooy ootee loolu ngay wax da nga leen di wax ne nañ gëm loolu boo ko waxee nag fayin amanu bu ñu gëmee bi mislima amantum ni ngeen gëmee kon nga xam ne faqadee te daw jub nañ waaye bu ñu lankee nag fayin te walaw bu ñu dëddoo fayin namaa hum naka ñoom fi shiqaqin ñoo nekk ci wuute boo xam ne aji sori la mu dëgg waaye fa sa yëkk fii ka humu xalse na la fegal ko allahu yàlla ci baat yi gën a gudd ci alquran ci la bokk donte de moom kenn faaji bi hasabi ma qablaha siin si taswif la yaaji mudaariu la foofu la baat bi dalee kafaa rek moo doon baat bi yaaji mujj ji laamu baat bi la kaaf gi damir mutasil la faa'il la wala nga ne maf'ul la hum mandargam jam'u ju góor ji la loolu yëpp mu boole ko ci benn baat
fa sa yakfikahum ba pare nag te amagut fayil sax ak li muy bari bari fokk laahu dikk moo tax mu gudd mooy xal seenaa fegal la ko ak seenu ay yépp kan moo la koy fegal allahu yàlla wa yàlla samiu mooy aji dégg al alim yàlla mooy ki nga xam ne aji xam la mu ne xol bi nga xam ne dafa ñuul ci weddi ñuul ci bokkaale ñuul ci shirku ñu di ko waxal alquran ba xol ba sell nit ka dal di jub nekk ci lislaam mu ne loolu mooy cuubug yàlla waaye ku dul yàlla nag nan ngay suubee boo demoon sa tibaa lu weex la ñuy jël suub ko ci weex la ñuy déparé suub mu mel neneen waaye suub dara ba mu weex yàlla rek ay suubee noonu mooy jël xol bu ñuuloon ci kéefér mu suub ko mu weex moo tax mu ne sibghatallaahi cuubug yàlla ngoog wa man ahsanu ana kan moo gën a rafet min laahi ci yàlla sibghatan ci cuub wa naanu ñu na abiduna way jaamu nañ la woo ci yàlla xul waxal ne atuhaajunana ndax da ngeen di dàgge seen teg nun filaay ci yàlla wa huwa te yàlla rabbuna moo di sunu borom wa rabbukum yéen moo di seen borom kon jarul ñuy dàgge sante nañ toog rek di xaar ndax wala naa ñeel nañu ëllëg amaluna suñuy jëf wala kum yéen it ñeel na leen ëllëg amalukum seeni jëf bu ëllëgee ku ci nekk li mu doon jëf yàlla dana ko fay wa naanu ñun muxlisuuna way sellal lañu loo ñeel yàlla ci jaamu am taquluun moo ndax da ngeen di wax ne inna ibrahim nak ibrahim wa ismail ak ishaq ak yaqub wal asbata ak sët yëpp ndax da ngeen di wax naan kaanoo nekkoon nañ hóodan di yahud aw nasara qul tontul ne antum yéen ñi koy wax aalamu yéen a xam amillahu wala yàlla moo gën a xam wa man adlam ana kan moo gën a mën a tooñ mi man katama ku xam mbir ba pare dem nëbb shahadatan seede indahu bu nekk fi moom xam ne yàlla la gën a xam nga di ko nëbb di indi leneen mi ne laay ci yàlla wama laahu di yàlla bi gaafilin mu yaay ji bàyyi ngir càggante amma ci li nga xam ne te amaloona da ngeen def ko tilka ñooñu ngeen di nettali yépp baax nañ bon nañu seen yoon nekku ci ummatun aw xeet la xat xalat wéy na lahaa ñeeloon na ko maa kasabat lépp lu mu doon faggu wala kum ñeeleen yéen itam maa kasabtum lu ngeen di faggu wala tusaloon deful laaj leen amaa kaanoo ci lañ nekkoon yaamaloona di def ko